ginnaaw sant ba yàlla ba subhanahu wa taala julli ca yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam loo ngi leen dénk di dénk suñu bopp ragal yàlla ak topp yàlla loolu mooy dénkaane fi yàlla subhanahu wa taala ci kaw suuf ñu leen di ndokkeel aluma islamiya ci weer bi nga xam si la nekk muy Shaaban weeru Shaaban di weer wu tedd weer bari ay ngëneel weer woo xam ne ci yàlla yónni sallallahu alayhi wa sallam musul woor ci lu dul Ramadan lu ëpp li woor Shaaban ya Aïcha nee na ki yàlla yónni musta woor ci lu dul Ramadan li ëpp ci li muy woor ci Shaaban kon weer la woo xam ne weeru jaamu yàlla la weeru sàkku tuyaaba la weeru ngëneel la weeru jëkkante rawante ci lu baax la mbokk jullit yi xam ngeen ni sunu borom yàlla subhanahu wa taala li tax mu bind doomu aadama day ak jinne sax du lenn lu may rekk ñu jaamu ko rek saa borom yàlla jaamu ko rek moo tax mu bind doomu aadama ak jinne jaamu googu nag bu ca xeeb dara bu ca xeeb sax romb aw xeer wu mën a fakastal nit ba gaañ ko nga toppale ko bu ca xeeb sax romb xar mu laxasu nar a gaañu nga laqar ci ko ndax buñ nee jaamu yàlla mooy lépp lu saf yàlla lépp lu yàlla gërëm loolu mooy jaamu yàlla maanaam gën naa yaatu rek julli woor dem Makka joxe azaka maanaam jaamu yàlla ibada gën naa yaatu loolu ibada mooy lépp loo xam ne yàlla gërëm na ko lépp loo xam ne yàlla bëgg na ko moo xam loolee wax la moo xam loolee jëf la moo xam loolee pas-pas la bu ca xeeb dara benn waaye day tàbbi na aljanna te la ko tàbbal aljanna ba mu faatoo sama borom yàlla ni ko waa yow xam nga lu tax ma yërëm laa mu ne ko man de mënoon na maa julli de mënoon na maa woor de Mbakke te dinaa fa ay yoon dana joxe azaka wax yu bari yu baax mu ne ko axakay yooyu baax la yooyu yu baax a baax la waaye fàttalikul bés ci àdduna romb nga ab dawkat boo xam ne aw mar da koo sonal aw mar ba muy mar suuf sax fekk da ngaa maroon yooyu itam kadalik ba nga duggee ca sayaan nga ba naan ba àggal nga génn gis ni këlbu bii dawkat bii aw mar da koo sonal nam la sonale woon nga jël saw maraakiis wa nga soloon tànk ca sayaan nga xol ko mu naan ba mandi dem na nga ko yërëme woon ca adduna laa la yërëme fii tabbal la aljanna kon jaamu yàlla bu ci xeeb dara jaamu yàlla googu nag da cee am lu ci am solo lool muy luy tudde zikr muy tudd yàlla subhanahu wa taala tudd yàlla wala fàttaliku yàlla zikr tudd yàlla jaamu yàlla gu ama am solo la gu rëy daanaka sax man nga ni mooy jaamu yàlla gi gën yàlla ci xeet jaamu yàlla yi muy toog di tudd yàlla toog di fàttaliku yàlla subhanahu wa taala lu am solo la donte nag lu jàpp ne lu yomb la li muy jàpp ni lool li muy yomb lool ak rëy fa yàlla ak a màgg fa yàlla ak a am solo fa yàlla subhanahu wa taala te mooy jaam bi di tudd yàlla yor ak kurusam wala ay waaraamam ab baaraam ay waaraamam di tudd yàlla subhanahu di bakk yàlla di kay yàlla loolu mbokk yi ci xeeti jaamu yàlla yi gën a rëy fa yàlla ci la bokk luy wane loolu yàlla subhanahu wa taala ci alquran téere mag bi lim ci tudd baatu dhikr muy tudd yàlla tudd na ko maadiyan tudd na ko mudaari'an tudd na ko amran masdaran ëpp na 2 junni yoon ak juróom-benn fukki yoon ak juróom-ñetti fukki yoon ci alquran loolu lépp di tekki màggaayu tudd yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla lu bari dhikran katira maanaam tudd yàlla lu muy gën a bari di gën a baax yàlla nee na yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla lu bari na bari mu waxaat ni ñi ma bindee asamaan ak suuf day ñi ma defee guddeeg bëccëg ñi wutante ixtilaaf la wa nahaar nee na loolu ku am xel war caa waaru ku am xel war a waaru ci nii ma bindee asamaan ak suuf asamaan si nga xam ne
benn kenn téyewu ko xoolal li ñu ti muy jumaay ji ñaata kenn ko téye mbokk yi ak a bari asamaan si bañ ko sàkkee ba léegi benn kenn téyewu ko bi gayri amalin tarawnaha ca ba léegi na mel rek la mel suuf si kadalik yàlla mu ni loolu de ku am xel war caa waaru ñu la ko yàlla ñuy waaru ci loolu mu ne ñi nga xam ne dañuy tudd seen borom bi ko fàttaliku bu ñu tëddee ak bu ñu toogee bu ñu taxawee wa ala junubihim nee na ñoo cee waaru kon tudd yàlla subhanahu wa taala yàlla nee na dee leen ma tudd ma leen tudd fadkuruni adkurukum yàlla borom bi nee na dee leen ma tudd di ma fàttaliku ma leen tudd yàlla du fàtte kenn waxin la yow boo toogee ci jotaay di fàttaliku yàlla di tudd yàlla di ko bàkk yow kañ yàlla maa nga lay fàttaliku ya say yitte amoon nga projet boo xam ne dañ ci doon ñaan yàlla bu sottalal la ko bi nga toogee di tudd yàlla maa nga lay tudd maa nga lay fàttaliku ca projet boobee noonu loolu mooy kon yàlla mu ni dee leen ma fàttaliku ma leen di fàttaliku dee leen ma tudd ma leen di tudd mu teg ca ni dee leen ma sant waaye bu leen ma weddi bu leen goree di bu dee ci xadis ki yàlla sallallahu alayhi wasallam nee na kii tudd yàlla ak ku dul tudd yàlla dafa mel ni kuy dund ku faatu xam nga ni ku faatu ba àggal bokkul ak moos kii dund ni mu wuutee noonu la kii tudd yàlla wuutee ak ki du tudd yàlla subhanahu wa taala noonu lañu wute ñoom ñaar mu waxaat ni waaw du ngeen ñëw ma tegtal leen yàlla yéen moo wax de mu ne du ngeen ñëw ma tegtal leen loo xam ne moo gën ci yéen mboolem lu ngeen di def lee ci gën moo gënal seen borom lépp seen borom yàlla lii gënal lépp nee na sax li ma leen bëgg a tegtal day moo gën ci yéen ngeen saraxe or ak xaalis nee na loolu day moo gën ci yéen ngeen dem ca front de guerre ba yor seen jaasiya ngeen di dog baat ya ñu dog seen i baat ak loolu ni mu foore ci lislaam ñu ne ko yow mi yàlla loolu lu mu doon axakay wax ji ko axakay balaa loolu lu mu doon li nga xam ne moo gën a yàlla fi ñun la nga xam ne suñu mboolem jëf moo ca gën la nga xam ne moo gën sarax or ak xaalis la nga xam ne moo gën dem ca front de guerre ba ñu lay jam ngay jam loolu mu doon yow yàlla yónni mu ne dikrullahi taala tudd yàlla toog ci biir saay naan subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah allahu akbar nee loolu moo gën fuuf dem ca front de guerre ba ñu lay jam ngay jamee loolu li muy tekki ree tudd yàlla subhanahu wa taala mu waxaat ni moom yàlla yónni yàlla sama borom nee na man de sama jaam fu ma jort fa laa ne yàlla foo ko jorte fa la nekk ci yow moo tax booy jort sa bopp jortal lu baax sa borom yàlla nee na foo ma jort fa laa ne ah soo jortee ci man lu baax laay defal nee na loolu rek ngay am ci man nee na man maa ngi ci fa ma sama jaam jort nee na sama jaam su may tudd ma koy tudd nee na su ma dee tudd ci mbooloo man yàlla ma tudd ko ci wala mu gën may tudd mais malaaka ya maanaam boo toogee ci jotaay ci ab géew sa borom doomu aadama di fa tudd yàlla ma ngi lay tudd ca malaaka ya may la xëy nee na sama jaam bu may jéem a jige lu tolloog chebre man ma jéem koo jige lu tolloog ziraa ab xasab su may jéem a jige lu tolloog xasab ma jéem koo jige lu tolloog baax ëpp na kilomètre tuuti su dawee bu dee dox jëm ci man ma daw jëm ci moom yàlla ne booy dox jëm ci man ma damay daw jëm ci yow mbokk yi nag tudd yàlla noonu mu amee solo noonu mu réyee ni ma ne maye tuyaaba ni ma ne waaye am na ay charte yi mooy boo tudd yàlla nag nga di ko tudd ci anam goo xam ne mooy anam nga gañ bëgg nga tudd yàlla subhanahu wa taala noonee ndax léeg-léeg nit ki mën naa jàpp ni ma ngay def ak jaamu fekk na jaamu ga du ci am dara ndax dama ko defee moo jaaru yoon ni julli amee ni nga ko war a defee ni ko koor amee na ko dem Makka amee noonu ko daal ka jaamu yàlla zikrullah noonee na ko amee te mooy booy tudd yàlla ngay sellal tudd ga nga di ko sellal waaye tam nag di ko tuddee dañ ko war a tuddee booy wax subhanallah waaw subhanallah waaye kat subhanallah déedéet léeg-léeg nga def lu ma téeméer fekk amoo sax benn allahu akbar waaye lakbar déedéet noonu la ilaha illa allah noonu la astaghfirullah noonu la waaye tafala déedéet loolu da ngay def junne fekk amoo benn sax kon yooyu ma ta bàyyi xel la léegi boo xam ne buy tudd yàlla jàng alquran wala jàngay xasaayid dëgg-dëgg da ngay am waaru ci moom ndax koo xam ne moom bi nga geesoo yow ba nga daal di si geesu ba lemmi new xët ba àggal
loolee moom xaw naa yéeme moom nit ku taxaw ne man su ma xëyee naa jàng nangami maraaxib nangami mawaahib fekk yàggul sax benn amul sax benn jotaay sàngam de jàng nañ fa julli kaamil fekk mutul benn sax ndax nañ ko jànge noonee lañ santaane wut yàlla subhanahu wa taala soxlawul qualité wala boog quantité bu àndul ak qualité yàlla li mu doon soxla dëgg mooy qualité bu ànd ak quantité su baree baax na waaye na ànd ak quantité Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalik nee na jàng benn aay alxuraan seetantal ko moo gënal yàlla fu jàng kaay lu fekk seetantal ko kon léeg-léeg nit ki mën naa waru ci jàpp ni jàng def na nangami astaghfirullah nangami salaatu ala nabi nangamu ya salaam nangami subhanallah nangami allahu akbar te fekk amul sax benn ala yomal xiyaam lu koy dal alxayba day ñëw du fekk dara maanaam man moo lépp fekk nag na nga ko defee moo jëgul kon booy tudd yàlla bëgg yàlla nanga ko na nga koy def façon ba nga xam ne loolu ko yàlla bëggee te mooy du tudd baax dina ko war a tuddee bu soxla li mu bari bi maanaam baax na waaye nga la gën a yitteel kanse bi nit def fukki subhanallah yu sell subhanallah yu sell moo gën a yàlla moo def si ñaari junni yoo xam ne tuddoo baax na ko war a tuddee kon daa bokk ci war ci charte yi zikrullahi mooy nag booy tudd yàlla ngay fexe ba tudd baat yi da nga ko war a tudde loolu may def ba ëllëgee man xiyaam liñ diggee ci tudd yàlla naan ko def nangam boo ñëwee ëllëgee man xiyaam kenn du la ëppal lu may ko def la la gën a bëri le masal ko wax la ilaha illa allah wahdahu la sharika la lawal mulku ba mu jeex ñu ne ku koy def saa boo xëyee jàng ku saa def jëm si téeméer ëllëgee man xiyaam kenn du indi lu la gën le xanaa ku la ëppale rek waaye nag defee ko nañ ko santaane da ngay jégul sa borom subhanahu wa taala ndax bëgg sa bàkkaar jégal la ko astaghfirullah noonu rek la kon lim bu bari bee bari na la gën a yitteel maanaam qualité ba tudd yàlla nag mbokk yi am nay façon dañ ko def ci mën nañ maanaam biiral ko mën naa ne yelu ko mën naa ne biiral ko nag mooy gën su fekkee ni ragaloo ngistal su fekkee ni kadaalika ragaloo déranger kenn bu baax ko biiral koy gën bu fekkee ragaloo ci ngistal tudd yàlla ca kaw mooy li gën fekkee ragaloo nag dérange kenn kuy julli ba ko nga xam na koy dérange wala kuy jàng lu mel noonu suba kon wax ko ca kaw mooy li gën fekkee ne mën na caa moom nga yelu ko wax ko ca suuf yaag sa borom rek ngeen dégg la ngeen di wax ndax loolu lu ma da bàyyi xel itam nag ndax itam tudd yàlla li baax baax nag santaane wu ci nga cay dérange koo xam ne ko dérange léegi koo xam ne dañu ci jàkk ci jumaa ak lu julli baax baax ñu raw ko ci julli ga muy dabe di jàng ca kaw loolu du sharia mooy buñ la rawee ci julli boo ñëwee di fay da ngay yelu loolu mooy fekk ci diine waaye dañ lay raw ci julli bi nga ñëw imaam ray benn rakka nga ñëw kabbar alhamdulillahi rabbil alamin déedéet foofu da ngay yelu ndànk ngay jàng lu tax mooy ñii ji di baagal bay seeni baaxee saalihaat bu leen déranger kon foofu jàng ndànk lay sant foofu kon lépp jaam ngoo xam ne daa mën a déranger aw nit dañ naan loolu def ko ndànk wax ko ca suuf ak boo ca léegi sal waaye itam dékkar muy tudd Yàlla subhanahu wa taala ginnaaw xam ne comme am na ay xeet yu mel noonu waaye tam bokk na ci kadalika mooy di tudd yàlla ci xol bi ak ci làmmeñ wi li gën mooy tudd yàlla ci xol bi ak làmmeñ boo da ñaar loolu mooy li gën mooy di tudd yàlla ci làmmeñ wi xol ba di teewlu yàlla subhanahu wa taala loolu mooy li gën waaye du tee itam nag boo doon tudd yàlla képp ci làmmeñ waat dañ la fay nag di nga am tuyaaba de bu kenn jaawale yooyu maanaam tudd yàlla même boo doon tudd yàlla ci làmmeñ wi fekk xol baa nga ci boutique baat wala xel ma itam du tee nga am tuyaaba moom tudd yàlla mu mel noonu mooy jameel boo xam ne maanaam du rek charte yi mooy faw da ngay teel di laa fay boo doon tudd yàlla ca sellal tudd ga yam ca làmmañ képp fekk xel ma di ci am du tee di nga am tuyaaba waaye nag la gën moom mooy ngay tudd yàlla xel ma di ko teewlu làmmañ wi di ko tudd loolu mooy li gën subhanahu wa taala kon daal yàlla borom subhanahu wa taala nee na ñi gëm yàlla ñoom mooy ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla nee na ci tudd yàlla mooy li nga xam ne moom mooy maanaam féexal ab xol ci boppam li koy féexal mooy tudd subhanahu wa taala maanaam li nga xamee ne aw yaram la koy dundal mooy aw ñam ruux la koy dundal mooy tudd yàlla subhanahu wa taala aw yaram la koy dundal moo di aw ñam da ngay jëfandikoo mooy dundal yaram di ko màggal waaye te ak ruux nag la koy dundal moom mooy di zikkar di tudd yàlla subhanahu wa taala loolu la mag ñi xamoon ba tax ñu